jaay sama gars yi clash Akhlou Brick Ngaaka Blindé fi may ñëwee nag booy du côté rap du côté dara ay kii moo gagné non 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 mais le mental de Ngaaka Blindé tu vois Isaïfil mentalu Ngaaka Blindé bi non c'est extraordinaire Ngaaka Blindé mentalement il est fort te borom jom la Ngaaka Blindé bu doon mbër ku ko may revanche di nga bëre ba dee parce que xoolal Ngaaka Blindé di ko Akhlou Brick def aara def ko Isaïfil gàcce national ñëpp di ko TikTok ngay toog forum ba gars yi la say kii nii ñaan Ngaaka est na ci génn wóor na ma am na ñu Ngaaka waxoon ne naa ci génn sax remontada gars yi de doo ci génn mais mu joué subtilité fexe ba gars yi ñëw ci domaine am Isaïfil mun leen d'accord arène mën ngeen gagné parce que ay mbëru arène ngeen di arène nii ak nii mais man dama am mbapat te boo leen ñëwee mbapat moo leen yéen doo leen ay mbër fexe bëri leen ci ay mbapat il a mis tous les moyens Eri Favel bu ko fayoon 30 millions Ngaaka 25 millions yëpp ci la ko def boo demee sax ay bor topp na ko lépp pour laver honneur am pour non mais Ngaaka yaa jara Favel quoi drapeau géej waaye mais kii mooy góor yàlla waaye tu vois moo defan si dibi tey leen de Ngaaka dawul de xam nga kuy def loolu noonu nga